amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai ala asrafil mursalin sayyidil anbiyaa Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñun nag yaakaar naa ne kàddu yóbbante rek lañu am te muy imam Alxasan Dramé di suñu waajur mu amoon yéene teewal boppam waaye yàlla def am ngant ko ko feeñu ci guddi gi ba mënul génn ci la daal di wax ne nañ ko teewal rek waaye ñun lottu nañ ci teewal ko ku ne xam na tolluwaayam ak xam-xamam ak dayoom kon lu ñu nekk njabootam lottu nañ lool ci di ko teewal ci barab waaye it nee na mu ngi gërëm ñi nga xamante ne si ne ñoo seq liggéey bu tedd bi liggéey bu màgg bi ni mi ngi gërëm ki ci mel ni sëñ bi Mbóoj te sëñ Ibrahima Mbóoj mu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax ak ki ci mel ni sëriñ Sen nee na mu ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ni nag yéen a ngi def liggéey boo xamante ne si ne muy liggéey bu màgg ndax wallazina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin ñi nga xamante ne si ne ñooy jihaad ci yoonu yàlla wi wallazina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana ñiy jihaad ci yoonu yàlla wi yàlla ne moom moo leen di gindil boppam ñiy jihaad ci yoonu yàlla wi yàlla ne moo leen di gindil boppam tey lii liggéey bi yaakaar naa ni jihaad gënu koo rëy fa'arifuni qabla an ta'buduni mbokk mi ñu ne ko léegi fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni xadiisi qudsi yu la lu waaye xamadi léegi naa mu ne am na ñuy wax naan du alxuraan du xadis waaye xadiisi qudsi yu la xadiisi qudsi yu ku ne xam na ko mooy xadis yi nga xamante mooy wax yàlla joo xamante ne si ne jaarul ci alxuraanul karim yàlla ko wax ak yonent bi te jaarul ci alxuraanul karim am na ñoo xam ne na jàpp ne lépp lu yàlla wax ak yonent bi rek ci alxuraan ji nga ko war a fekk waaye am na yoo xamante ne si ne yàlla wax na ko ak yonent bi te jaarul ci alxuraanul karim yooyu mooy xadiisi qudsi yu xadis boobu mu ngi ñëwee foofu suñu borom ne xamlu leen ma balaa ngeen may jaamu bu ngeen ma xamul nag ngeen may jaamu ndax da ngay xëy rek ne da ngay jaamu sa borom déedéet faaw nga xam lu ko xam sa borom mooy kan door koo jaamu waaw jékki-jékki rek ne da ngay jaamu te li ngay jaamu xamoo ko ndax dina la amal njariñ xam nga nee na am na ko fi wax léegi sax ne saxaaba yi avant ñoo jaamu seen avant ñoo nangoo topp sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jaamu seen borom dañoo xam ni dañoo dem ba nga xamante ne si ne jeex nañ ci li ñu nekk xam ne am na beneen bu des bu ñu war a xam ñu nangu doog a nangoo topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xamal leen ko kon moo lay wan ne lépp loo xamante ne si ne li ngay dugg la da ngay fexe ba xam mujj ga waaw lépp looy sàkku da nga war a fexe ba am ko waaw lépp looy sàkku da nga war a fexe ba am ko loolu mooy nite waaw loolu mooy nite mais topp benn yoon di ci sàkku nekk ci ay ati at amoo ko war ngaa xoolaat li nga nekk lan la kon nag li nga xamante ne si ne mooy liggéey bii ngeen nekk ñu bokk ci nekk ñun ñëpp di leen ñaanal yàlla yal na yàlla sottal ko
yàlla na leen ci yàlla defal ndam, yàlla defal leen barke, li ngeen naal lépp yàlla sottal ko, mébét yépp yàlla àggali ko bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nag yaakaar naa ni amuñu kàddu, dañ doon jottali kàddu imam rek. wa defee hada aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërë ngeen jëf waay. seytaan rajim wa inni wa ishaabika wa suriyataha min aseytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruni. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. sayyidina wa nabiyuna muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuh. noo ngi leen di nuyu ci kàddug jàmm ak xéewal ak mucc bu tukkee ci sunu boroom ñu koy teg ci loxoy kilifa jotaay bi mu séddale ko ci mbooleem koo xam ne bi yàlla jagleel na ko jotaay bi di Seex Ibra Mbooj. di ko ndokkeel te di ko ziyaara ci turu sunu leeru kilifa gi fi bàyyi ko léegi di Cheikh Souleymane. di nuyu Cheikh Modou di ko ziyaar te di ko ndokkeel ci bés bi. te di ñaan yàlla sunu boroom lépp loo xam ni yëngatu nañu ko fi yal na ko sunu boroom nangu te ful ko te gërëm ko. di ñaan yàlla sunu boroom képp koo xam ni jotale na la ci kàddu yi yal na doon sa njariñ. di wax ni daanaka duñu am lenn loo xam ni mën nañ koo dolli ci wàllu waxtaan wi lu may sant ak gërëm. ndax sang yu baax yi fi jaar leeral nañ fi loo xamante ni bii wax dëgg yàlla jot na te mat na. ñuy wax ni kenn ku ne mën na cee jariñu li ko dale ci sëñ Fàllu mi njëkk a jël kàddu ci liñ fekkee ba ci sëriñ Maam Góor Juuf mi wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk yaatal nga fi loo xam ni doy na gàmmu sëkk. kon yàlla na yàlla dolli seen xam-xam te yokk leen barke. di beral cant nag ak ngërëm kii nga xam ni mooy Cheikh Modou nga xam ni moom wax dëgg yàlla liggéeyam rafet na ci ñun.
ndax jëmm ji di Seex Ibra nga xam ne tey moo ko jottali leer gii ba mu waaxu ñëw di ko yëngatu fii ba yàlla jox ko mu tàntal ko fii ni ko jëmm ji fi bàyyi koo waxe léegi ni mbir mi ci biir kër ga lañ ko doore woon waaye alhamdulilah rabbil alamina ñu ñëw ba indi ko fii ci buntu kër gi tey ñaan yàlla yal na dem ca bayal ba waaye bu mu fayam yal na dem ba ca estaat ba ndax noonu la ko borom daaru bëggee woon noonu sama sañoon buntu kër gu nekk dinañ fa tàntal baatu laa ilaha illallah alhamdulilah rabbil alamina mi ngi dox te insha allahu dina daj ndax dëkk boo dem tey di nga fa fekk taalibe borom daaru ci Sénégal néew na dëkk booy teg sa tànk tey jii ci Sénégal te doo fa fekk koo xam ni leeru borom daaru fanaanul ci ab dënnam sartaagal na ba bitim réew néew na réew mooy dem tey te doo fa fekk ay jëmm walla donte bu dee benn jëmm boo xamante ni bii leeru Cheikh Moussa nekkul ci dënnam fi mu toll nii daa mel ni amatut ci kaw dëndu suuf bi kon nag mbiru borom daaru sama borom gërëm na ko démb gërëm na ko tey te su ëllëgee lañuy gën a xam ni sama borom gërëm na mbiram ndax waxoon nañ ni lii ma leen jox balaa ngeen a xam njariñam saa dafa taxaw lii ma leen jox bala ngeen a xam dëgg-dëgg njariñam saa dafa taxaw may wax ni Seex Moodu wax dëgg yàlla amul benn tànqamlu ci koo xam ni xam na ko te ngeen bokk leer gii bi mu ñëwee mënoon naa wone ni cheikh la dañ ko samp mu woote ànd ak boppam ku ko fekk si mu dox ku ko fekk siwul mu dem waaye du ko wone benn yoon mësu koo wone li muy wone rekk mooy taalibe la te yàlla jox ko dayoo macha allah jox ko mbooloo it nag te mu sax ci wéye ndigal ak liggéey rekk loolu rekk lañ ko xamee am yar am teggin am oyof du tànqam lu leen waaw daayira sax su la ko yëgalee su yëgee ni am nga ko dina ànd ak njobootam teew ca ba mat sëkk mu doog a yeewi ko xanaa lu mu yëgul waaye lii moom xam nañ ko ci moom kon nag dañuy wax ne dara jomb ko bu ñu sañoon lu mu woote ñoo cay jëkk te ñoo cay mujj it nag xanaa ngànt dafa munta ñàkk rek ba léeg-léeg xëy na muy am jotaay yoo xam ni léeg-léeg ñu wuute ko waaye nag day fekk rek ñu am ngànt ba ca dëkk ba di ko bantu wax dëgg yàlla am nañ yéene lool ci teew foofa waaw ndax liggéeyee na ko ci xam-xam bi te ji nañu ko te ñun amuñu lu may baat bi fépp fu ko waay di ootee wutuñu sa nga yëgal ñu ko mbaa nga ñàkk ñu koo yëgal suñu awee fañ war a aw
ndax mënuñoo dox ci lu ko gën. kon nag sëñ Modou jërëjëf yal na sama borom yokk la, yal na barkeel la, tant bi yal na ko yaatal ba mu yegg ci ay stade ba. yàlla mën na ko, yal na ko def ci darajay sang ñaan. Cheikh Ibra dañuy daam lu ñuy waxal léegi loo xamante ni bii ñun moom ay royit dong lañu, ndax ñoom lañ ñëw fekk leen ci pays bi. te damay wax ni gis nga olof day wax ni lëg bu màccee aloom na ko gërëme coy. xëy na dañuy am neneen nuñ koy waxee sax, waaye ba tey kàddu googu mën nañ koo wéyal. ndax ñun waa Mbuur mën nañ ni ñun waa Mbudaay lañu. ndax li tax moom mooy leer gi ba mu ballee daaru Mbudaay la jaar yegg si fii. ka ko jëlee daaru moo ko jottali ki ko indi fii ba ñu jot ci. kon ñun Mbudaay lañ jotee leer gi. moo tax lu mën a xew rek ñun Mbudaay lañu bokk ci zaahir ak ci baatin nag. ndax jëmmi Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moo indi fii leer gi ci zaahir Mbudaay la bokk, ci baatin nit Mbudaay la ko nàmpee. ndax ku ko jële Mbudaay moo ànd ak moom ba ca borom daaru mu jox ko ba pare boole kook moom ba lu mu ci jot mu jote ko foofa, jottali nu ko. ànd ba yàlla barkeel ko mu yaatu ba yegg Ndakaaru ba yegg feneen ak feneen ak feneen. kon nag jërëjëf sang ñaan, jërëjëfe sang ñaan, waaw jërëjëfe sang ñaan. damay wax ni léegi Cheikh Ibrahima mi ngi ñuy waxal léegi ni xabru bañ liggéey ak lañ def kër Cheikh Souley ak yeneen, waaye loolu yëpp mbaaxu Cheikh Souley la rek. ndax luñ fa yëngatoo ñaf toogoon ci jamono booba te yittewoo woon ko te mënoon ko bari woon nañu, waaye moom la ko yàlla jagleel. ndax mënoon na koo laaj te fekk sa borom jagleelu ko ko, kon keneen la koy jox, mu jox ko aw ñoñam ñu yëngatoo ko, te kon tey ñooy jël ndam la. waaye nag moom la ko suñu borom cërale ba mu laaj ko sa borom jottali ko ko ci làmmiñu ki nga xam ni moo fa toogal Cheikh Moussa muy Alaaji Kéba Cissé. mu ni ko kon demal indil ma ñi nga xam ne nee nga mën nañu koo liggéey. mu ñëw woo suñu wayjur suñu kilifa Baye Cheikh Ndiaye. Cheikh Senghane la woo wax ko ko. Cheikh Senghane ni ko ni bii loola am naa ku ñu ko mën a liggéey. woo suñu wayjur wooñu ni ñu mbir de am na. xabru ku tedd ka la ñu bëgg ñu liggéey ma dem liggéeyi ko te man yéen laa am. waaw léegi nu ñuy def ma ne ko dem liggéeyi ko rek. waaw ñu ànd booba ñañ ca àndaloon ñépp man maa ca sësoon ci moom. ba ñu tracé mu bàyyi ma fa. ma nekk ca du ñëw lu dul ni bi dañoo toll ci kuulaas wala ñu toll ci benn liggéey boo xam ni mbooloo moo koy def. ma woo ko mu ñëw ajusté ñu liggéey loola ma noppal ko mu dellu si waat ndax comme mag la kon ni mën ngaa dem rek toog bu ñu tolloo benn diggante dinaa la ko yëgal nga ñëw soo ñëwee rek fekke si teewee su ko defee bu ñu yeggalee nga dellu toog ba ni xabru bi mate. loola indi na yaatal gu yaatoo yaatu ndax dem na ba ñu jàll ba Mbudaay man faa barkeelu ci kër sëñ Souley waaye liggéeyal fa sunu wóolëre Cheikh Abdou Dieng ba liggéeyal fa magam Alaaji Dieng tubaarkàlla
ba noonu la ñu liggéeyalee njabootuk Cheikh Moussa gi mooy xam sëñ Modou Fana moo xam sëñ Alaaji Keeba ci Passy lépp fu nekk rek sama borom am lu mu ñu fa séddee te loolu yëpp ci mbaaxu Cheikh Souley la rek waaw ndax booba ña fa nekkoon doonoon ay mag ñoo xamante ni kenn ku ci tàllaloon loxoom amaanaa ñu jox ko bu doon cëram bari nañu suñ seexoo nga fa te bu ko laajoon amaanaa kon bu doon cëram ñu jox ko waaye kenn ku nekk sa cër kon lii cëru sang ñaan la kon buñ ñu nee ñoo ko liggéey nañu xam ni sang ñaan moom moo ko liggéey ndax ci liggéeyam ca la génne moom ak Cheikh Ablaye Sarr ndax ci seen liggéey ci la ñu jotee loolu ba am ndam lu toll nii waaw foofa birig ya ñu ko tabaxe rek laa defut waaye urdiye sax man maa dem defarlu kees giñ ko móole maa ànd ak sëñ Alaaji ba Kaolack ni menuisier métallique bi nii nga koy defee dimension bii lay am mu defar ko ba mat jox ma dem móol birig ya birig urdiye ma móolal ko sama bopp ba mu mat birig yañ ko tabaxe day moom laa móolu ndax fekk naa ñu móol ko waaye urdiye maa ko móol maa ko tracé def ca kàmb gañu gas mu wër rek moom lañ ca deful waaye maa defar semelle ya ndax kàmb lañu gasoon mu wër rek ñu ni lii rëdd rek gas waaye leneen lu mu ca manti doon ba monte bunt yi jox sëñ Alaaji Keeba caabi yi man maa ko def waaw kon nag alhamdulilah rabbil alamina waaw kon ñoo ngi sant bu baax di gërëm tey ñaan yàlla yal na yàlla yokk te barkeel bés bi yal nañu ko yàgg di daje te yàlla yokk ko ñu ngi jaajëfalit imaam wax dëgg yàlla ak njabootam gi mu fi yebal ñu ngi koy sant di ko gërëm te di leen seedeel ci moom mbaax ak yaatu ba waxtu wi am na ñeneen ñu mu doon kon balaa heure bi ñaan nañu ngànt dem donte kilifa leen yebal nag waaye nag ñu ànd ak yar ak teggin ak dal ba matal fi kàddu yi ñu leen yebal kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla def leen mag ñu ngi ñaanal imaam it yàlla yàggal taxawaayam te yokk ko wér nag lii moom wax dëgg yàlla mënoon nañoo bañ a wax dara te ñaan rek bàyyi sëriñ bi mu ñaan ndax tey da ngeen ñoo jottalil sunu kàddu waaw foo xamante ni bii tey wax nañ fi waxaat fi kon nag su ngeen ñëwee wax lañu fi loo xamante ni bii njëriñal jaami yàlla yépp la kon nag ñun cant ngërëm lañ leen amal yal na yàlla fay leen ne yàlla taxaw leen ne yàlla yokk leen te barkeel leen jërë ngeen jëf jazakumullahu xeyran wa ana xeyre jasaay salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu